هلي وجايب بربي تقال حمدا خديما والمؤمن سالد. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi safar ku tuub toroxlu sant màggal. weeru safar bu ma gisee kuy fecc bu boo sëriñ Tuubaa ma am ca gàcce. góor ak jigéen ñuy tëgg way di tàccu ak lëmbal njuumte la jar ne réccu. màggal gi tuub sant la ñaan du màcc ci puu këreeg bu mbaay du noos du sàcc. ren di nag ak gëléem di bernde ràcc te tuubuloo toroxlu jar nga tànc. dajale góor aku jigéen di kàcc yi bokkaale yàlla jar na rey mu wàcc. bis bi safar buur yàlla moo ca denc ngëneel yu ñeel ku jaar ci njub ne noccu. màggal gi loo ci def ci mbaax day meññi safaan ba alkandeeg mbugal ne gàññ. màggal gi sant ñaan la nañ ca soññi ku dib jullit safaan ba nañ ko wàññi. màggal gi jar na daw ba xëy ne làcc ci jëfu yiw joxe ba xëy ne toccu. kàccoor bu def safaan danañ ko gàcc tiis ak mbugal ma jar na tuub te réccu. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. barke Sëriñ Touba. talaata benn fan ci weeru safar juróom-benn fan ci weeru août 2024 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Jong Bay Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati. حمدا خديما والمؤمن سالد.